wala alamul xayba trésor yàlla yi aw ma ci dara waaye sëriñ bi léegi soo demee mu defal la kii ne la soo demee daa am nangam Cheikh El Hadj Malick suñu sëriñ suñu maam nee na sëriñ bi toog naan yow kaay soo ma joxee fukki junni ma jox la tur woo xam ne soo ko sikkari am fanweeri junni nee na nee ko bàyyi tee nga defal ko sa bopp ma seet nee na la plupart ka la koy wax mbubbam dafay ràpp daggat kon boog sunanullahi allati lan tajida fiha tabdilan aw taxawulan aw taxayuran moo di nit ku nekk dafa war a jaar nit fa mu ko war a jaaree suñu ñaari maam yooyu daal xam-xam kenn rawu leen ragal yàlla kenn jotu leen ca waaw wëlbatikul adduna li ñu am bokk koog jaamu yàlla yi kenn rawu leen ca kon boog ndaw tey suñu bëggee yàlla defal leen sutura Sénégal kat yi fi xew crise bi ñuy traversé léegi su fekkoon ne du diine ak koo wax mu ne yàlla baax na baat bi tuuti na waaye am na solo kon réew mi tàkk après élection yi su dul woon ñaanu mag ñu baax ñooñu le ak diine bu dëkk ci xol yi la xew Burundi dana fi xew la xew ci yeneen société dana fi xew kon boog anarchie boobu li ñu sooy ba amoon ñu ko dëgg la yàlla la xamuloo yàlla la mais yàlla wàccul def dara yàlla lu mu def rek dafa am ay nit ñu ma ko jaarale walaw la dafu llahi nnaasa baadahum bi baad la fasadati l ard aw la huddimat sawaamiu wa biyaun wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha smullahi kasira wala yansuranna allahu man yansuru inna allaha la qawiyun aziz yàlla nee na cëppi gis daf ma soof moo tax ñi traversé adduna ñu di leen tàccu ñuy yëgali mbagg nañ ma ca bàyyi xel ana Senghor ana Blaise Diagne ana Ngalandou Diouf ana Gux kenn gisatul seeni bàmmeel waaye maam Serigne Touba ba léegi oto yaa ngi rang di dem Touba nga defee ne pexe la wala kese li Serigne Cheikh Tidiane si di wax kese du kese maam Cheikh El Hadji Malick oto yaa ngi fil di dem ba léegi maam El Hadji Abdoulaye Niass ca kaw la ak feneen di dem Nimsaat di dem fu ne loolu xamuloo mbiru yàlla la te kat kii xeex mag ñu baax ñooñu di xeex Serigne si Serigne Cheikh nee na bu leen ci kenn nax jógal ma toog rek la jógal ma toog ndax principe bi nga gëm idéologie bi nga gëm bay xeex ñooñu xamuloo tarixa la pour yow tarixa mooy doctrine rek façon loo gëm te tarixa bi neewuñu nga jaamu Serigne bi astaghfirullah ci alquranul karim istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis sama alaykum midrara la ilaha illa allah udkuru llaha dhikran kathiran wa sabbihu bukratan wa asila mooy la ilaha illa salatu ala nabi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman service boo xam ne yàlla moo ko jëkk a joxe te moo ko jëkk a def inna allaha wa malaikatahu kon boog yéen su ngeen ko deful du ma sab su ko defee kon ñiy xeex tariqa dañu dof rek ndax la ñu taxaw bay xeex tariqa la pour ñoom li bon kañ mooy jël Alaaji Maalik jaawale koog yàlla du dëgg jël maam Serigne Touba jaawale koog yàlla wala yonent bi du dëgg waaw fanatisme boobu la ñu bañ te kooku ku ko def da ngay nekk ab dof boo xam ne doo construire da ngay détruire te loolu suñ ko toppee dana dem ba yóbbu réew mi foo xam ne dañuy rayante ci suñu biir dana may doole yeneen force ak yeneen idéologie yi nga xam ne ñu ngi combattre l'islam am na ñoo xam ne seen bëgg-bëgg tey te mi ngi dox ci réew mi moo di xeex tariqa yi moo di xeex Touba moo di xeex Tiwaawan moo di xeex Njaasaan moo di xeex Ñaseen moo di xeex fu mu mën a doon am na ñoo xam ne loolu mooy seen méthode mooy seen système te kat ñun ñëpp ñoo bokk la ilaha illallah kon kañ nañ jéem a seet naka la ñuy defee dialogue naka la ñuy waxtaane ba juboo am système am méthode boo xam ne ñun ñëpp ñoo ciy ànd di ko liggéey suñu réew baatu l'islam jóg église bi kat du affaire intolérance religieuse du affaire bañ yeneen diine mais catholique ñoom ñu ngi liggéey bu njëkk ñu ngi yemoon ci Mbuur Petite Côte la ñu yemoon ak Ndar ak yooyu mais léegi catholique ñu nga ca biir Malem Hodar ñu nga ca biir Saloum ñu nga ca biir Fouta pour xeex déstabiliser l'islam am na benn bareegul mais am na benn doomu jullit yoo xam ne ñu ngi leen di nax ba ñuy tuddee seen doom ay Jean ak ay Paul Ka ak Jean Diop bon su loolu weesoo américains yi ñëw fi corps de la paix di ay américains yu weex tàll yéen a ngi leen gis ñu fees ci dëkk bi sol ay sër di dëbb di root ñu naan leen Margaret Kan ak Margaret Jaxate waaw wala Heizo seen façon tour américain yooyu wala Bubzi si wala Bubzi Kan wala Ndaw ñuy ñëw di root di kii naan Sénégal di wax Sénégal ndax Amérique lañ leen di jàngal ñi jëm Casamance Mandeng la ñuy jàng ak Joola ak yeneen langue dialecte
ñi jëm wolof ci wolof yi su dee waalo dañu leen di jàngal waxinu waalo su dee lébu waxinu lébu ñu sol nag seen mbubb ñu ne leen dem leen nag Sénégal ndax métissage culturel bi ngeen déggoon président Senghor di ko wax fu mu toll métissage culturel boobu ci façon yi la waaw nañ intégré wu ci seen biir mais nag bu ñu wax affaire diine nañ préparé terrain bi ba nga xam ne ku ci nekk da ngay gis américain bi mu sol ndoket sër ñu naan man ki sama gan la waay kii daal ñuy baax yu américain yi di la nax suñu leen ne dem leen ba ngeen mujjee nekk ay idéal ñu di leen roy ngeen rocciku ñu indi leen église bi ñoom ñu def leen ay catholique loolu ngi dox mais su fekkee ne nag loolu dafa am ci sëriñ bi su toogee li muy wax moo di na ma taalibe yi fekk si na ma taalibe yi kii mais cause bi doo ci wax dara soo wetee tijaan bi du ci wax dara soo wetee murid bi du ci wax dara soo wetee ku ci nekk rek naan mën a mais ñu bàyyi l'islam cheikh alxaaji omarul fouti radiallahu taala anhu nee na woon man cheikh Umar da jaaxle na li kulli qatilin naihatun yanoxnahu wa laysa li dinillahi fi lxayi naihu ida kaana ma bilkaffi diinun fa kaasidun wa in zida raun bada maddin fa rabixu cheikh omarul fouti nee na kii jaaxle man may omarul fouti sama jaasi ji ma yëkkati waaw saxal l'islam dindi fi affaire caaxaan dindi fi xërëm xeex naa ba wóor na ma ne maa ngi waaj a dajeeg sama borom waaye yëg naa ne rek ku ci nekk ka nga deele yaa ngi taxaw ci boppam di jooy wallu ngir ku ñëw fayul la ba mu des diine ngi ne làcc ci ëttu Sénégal te kenn jooyalu ko ndax Cheikh El Hadj Omar nee na diine moo di diin deel yaa nuun nee na diine moom mi ngi ne làcc kenn jooyalu ko waaye soo ci deel yaa nuun soo ci boolee liif ak raa rek muy diinaar alal moom ñëpp ngi xëy di ko wut xool leen léegi Sénégal koo gis rek projet mu xaw neex ci xol da ngay xëy rek gàddu say saak projet ba guddi nga ñëw tëdd nelaw ba kii doo tal sax julli fajar demaat ci bureau yi di yéege ko wàcc du sotti moo tax li ñu naan yitte yi du yitte yi yutte yi la moo tax ONCAD ba ñu fi tasee ma ne ONCAD waaw dëgg la ñun ñëpp onk nañu ba dee bañ ko tasee ne sonar ma ne du sonar sonnaat waaw Sonatel ñu kii ko ne dañuy am ay chantier yu ñuy def pour yokk téléphone yi nangam ay marché milliards ñuy séddaloo ko sàcc ma ne du Sonatel Sonnatil waaw yow paysan bi Sonnatil du Sonatel Sonnatil su ko defee loolu li koy dindi moo di doomu kilifa yi di ko wax mais man Maodo si lii ma wax man contre ma gouvernement contre ma dara waaye su fekkee ne ku ci nekk da nga ne du ma wax li nga xam ne Tijaan yaa ngi koy def te awul yoon kilifa murid ji toll ci man jamono ñu bokk jamono mu ne du ma wax li nga xam ne lenn tu murid da nga koy def te awul yoon li ma seet daal moo di addiyee buñ ma jox gis nga ki nga xam ne nit ñi dañ ko yaakaar ngir yàlla xol yi la war a soxla waaye warul soxla poche yi waaw ndax xaalis bi dafay jeex te sëriñ wala ku ñu naan ma nga nale dara gënu ko diis koo xam ne soo ñëwee ci mbooloo mi ñu xàllal la yoon bi jox la ñaari loxo làmb seen poche jox la kuy def luñ la jox nga lekk ko daa lekk safara ndax koo xam ne soo génnee ñu ne kële sëtu Sëriñ Tuubaa la ñu xalangu ci suuf jox la poche nga ne sëtu Alaaji Maalik ñu def la daa gis mag moo xam ne lam la jox la naroon lekk ji tey te kat mag moomu lay jox loolu moo la gën a ragal yàlla yow sëtu Sëriñ Tuubaa wala sëtu Alaaji Maalik la muy toog ci der di sikkar doo ko def waxtu muy dem fajar di julli jàkk doo ko def mais yàlla soob na rek nga jóge ci ñu baax te ku jóge ci baax su góorgóorlu rek baax ku jóge ci ku baax su góorgóorlu tuuti rek baax wa kaana abuhuma salihan salahul abai yasri lil ahfadi wal abna waaw waaye li bon kañ moo di jóge ci ñu baax ba pare rek fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wa tabaau shahawati fa sawfa yalqawna gayya yàlla dafa tudd Ibrahim tudd Idris tudd Yaxya tudd Zakaria ne gaa ñu baax ñaangoog de waaye cëm ñi leen fi remplacé waaw ndax yow taalibi bi su fekkee dafa ñëw di wut yàlla ci yow te moo la gën a ragal yàlla yow yaa ngi baddaañu ci biir xolu jigéen ñi waaw waxtu julli su jotee da ngay feex lu toog ba mu neex la rek nga soog a këppal julli te yow kii lay jox addiya gënuloo ko ndax deret du gën deret waaw yonent bi nee na xaw ma ban penc waaye ba lislaam ñëwee askan jóge na fi li mu xam moo di ku ragal yàlla inna akramakum indallahi waxul ñeseenukum wala laayeenukum wala tiwaawanukum wala tubaakum déedéet atqaakum inna akramakum indallahi atqaakum su ko defee kon nañ jox yàlla suñu bopp te nag mag ñu baax ñi ñu am ñu téye leen suñu fukk loxo sëñ Tuubaa kat gàcce ngalaama bind na bàyyi fi jëf na ñu gis woy na def na lu nekk bàyyi ma nga ca aljanna yàlla di ko fay
Cheikh Al Hadj Malick bind na bàyyi fi def na bàyyi fi wax nañu gis wax nañu dégg jëf nañu gis ma nga ci aljanna yàlla di ko fay léegi ñun responsabilité bi ñun ñi la ñun ñu sant Mbàkke ak ñu sant si ñoo war a joxe ay exemple ñoo war a donner exemple ci njub exemple ci bëgg yàlla exemple ci dëddu àdduna du bañ a liggéey waaye moo di lu gor di bañ ko buñ la jënd ak chèque buñ la jënd ak ay licence warga wala pomme de terre wala leneen lu mu mën a doon dëgg la citoyen nga nit ñëpp nag nit ñëpp di amee yitte ci gouvernement bi doxal ndax réew mi ñoo ko bokk waaye nag bul nangu kenn jënd la ba nga xam ne cause bu ñu bëgg a kii rek ñu ne la sëriñ bi jox la micro bi ne la waxal nga wax ngay monnaie l'islam di jongle te su buum bi dogee rek yaay daanu su ko defee kon yal na yàlla dolli leer suñu wayjur yu baax yooyu la kilifa yi diine yi ci réew mi yal na leen fi yàlla yàggal te kat kilifa mënu la ñàkk soo demee ci église bi ay kilifa nga fa soo demee ci organisme bu mu mën a doon rek waaw yu nga way Serigne Touba waaw ma ne nag boobu dañu nekk ci Caire tabarakallahu ñun famille diine yépp di fa jàng soo demee Ñaseen ñu nga fa soo demee Mbàkke ñu nga fa soo demee Tiwaawan ñu nga fa ñëpp nekk fa te it yàlla dogal am benn yoo xam ne dëgg la l'islam santul si l'islam santul taal l'islam santul Mbàkke santul sax ay dara ala lillahi diinu alxaalisu yàlla nee na diine su amee sant moo di sell waaye nag yàlla dogal na rek yonent bi ñu àndoon ak ñoom bari nañu xamuloo ëpp na téeméeri junniy saxaaba mais du ñëpp la ñu dégg ñañu dégg yi du ñëpp a yem dëgg rek lu waral Aboubacar Omar Ousmane Aliou nga xam Mus'ab ibnu Umayr a ngi fi ci ngand yi la bokk nga xam Muaaz ibnu Jabal a ngi fi ci ngand yi la bokk nga xam Abu Musa al Ash'ari mi ngi fi katabatul wahyi Zayd ibnu Thabit Muawiya ibnu Abi Sufyan ñooñu ñëpp ñu ngi fi waaye rek soob na yàlla ñooñu daal ñoo sës rek ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye ndegam Aboubacar Sadiq rek moom moo dee ci lalu dee waaye Omar dañ ko boom julli fajar la ñuy dem muy defar sàpp yi ci Madina Munawwara yonent baa ngi tëdd di soog a dee yaramam sax seddagul ci biir bàmmeel ñu ñëw jam ko ñetti jam-jam ci biir bi moom Omar ibnul Xattaab mu ne saay bi jam na ma ñu téye ko génne ko am keneen ku taxaw waaw ndax nag du ñu jaamu nit yàlla la ñuy jaamu te yàlla moom waxtu wi Abu Omar suñ ko jamee keneen ak bismillah joxal julli joxe leen seen farata la Omar waxoon la Aboubacar waxoon wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in mata aw qutil inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra allaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin Omar ibn al-Khattab dem ne na ngeen ma seet su fekkee ne xawat def ci war fayu na ngeen ko def mais nag qisaas bi moo di ngeen natt jam-jam yi nu mu toll ngeen defe ko Ousmane ibn Affan Omar dee Ousmane wuutu ko di ñetteelu xalifa rasulullah den ci ñaari doomu rasulullah moom nu mu def dañu ko encercler këram waa Kuufa ñëw waa Basra ñëw am ñu jóge Égypte ñu encercler këram lu war a mat fukki bés ak ñàngam dañu cëppeelu ci biir kër gi rendi Ousmane ibn Affan toog ci dëndam rendi ko Ali ibn Abi Talib genn waaru diine ci bokk ak yonent bi bàyyi yonent bi yar ko masul su jootal xëram moom Ali ibn Abi Talib bàyyam ak bàyyi yonent bi bokk ndey ak bàyyi Abdullahi génn àdduna lu jiitu yonent bi di judd bàyyam Abu Talib yar ko gannaaw ba ko Abdul Muttalib yoree ba génn àdduna bi yonent bi tollee ci juróom-ñetteel Abu Talib yar ko bàyyi Ali ibn Abi Talib waaye Ali ibn Abi Talib moo wuutu woon yonent bi ca néegam bés ba muy gàddaay ak rajaam ak maqaamaam ak lépp dañ ko dóor jaati rey ko dañ ko tëru fekk saay-saay yi def nañu benn kalam boo xam ne nee nañu tey daañu rey Muawiya Abu Musa al-Ash'ari daañu rey Ali yi génn di woote as-salaatu jaami'a jóg leen ci julli fajar ay waaj leen ñu dóor ko benn jaati dóor ko caw ko ci bopp mu ne fustu wa rabbil kaaba fexe naan lii laa doon wut foofu la dee mooy kon kañ la l'islam ma sa neex waaye ñun nag suñu defee nag lu ñu ne ñu ne yàlla baax na yàlla du ko seetaan baax na yàlla du ko seetaan baax na di ko wax rek am ñeneen ñu fi nekk ay club a ngi fi ay association ngi fi ñoo xam ne seen liggéey corps de la paix ak SAID yu américains yore fii ci suñu biir di liggéey rek li ñu bëgg rek moo di affaiblir jullit ñi moom su ko defee def ay kuréel waaw murid bi ne man du ma jotee tijaan dara tijaan bi ne man du ma jotee murid bi dara xaadi bi wax ko dem nañu ba ci biir tariqa tijaan ñu ne waa Tiwaawan waa Ñaseen waa Canaba waa Madina Gunaas teqale
waaw ba loolu pare nag ñu di ñu nax nag ñoom tubaab ñi def ay généraux xalif général pour teg xalif lan mooy xalif général wax leen ma ko lan mooy xalif général yooyu yëpp seen méthode la seen système la xalif général di fi léegi muus sax su muus dee sax ñu ne muus fii mooy xalif général muus c'est ça dafa dem ba day perdre ba doo xam lu muy niru loolu lépp pour teqaleel ñun amuñu ay généraux ñun ay jullit la ñu am ay machaïx la ñu am ay sëriñ ahlullahi al arifuna billah waaye yooyu yëpp pour teqale la il faut yooyu ñu di ko xam su tabaski jotee wala kori ku sëriñ bu nekk soo doon ñetti mbooloo nga am sax ñu jox la rajo bi wax a wax ñu teg ko ci 10 heures ba minuit julli yi lañ tey nag ñu ngi leen di indi nag léegi julli nangam te fekk sous préfet wala préfet ne la waaw sëriñ bi yow de say taali bi rek a fay seen impôt te law jiw yi say taali bi rek ko fay nga ne waaw ñu ne moom kay nag su dul woon moom dem wax ko keneen yaa ñaanoon mu taw yow de su dul woon sa ñaan gi kii du taw kale wax ko kale wax ko kale mu tax ñu doroge la ngay nelaw rek ñu naan il kay taali bi bu nekk dafa bëggul dégg lu neex ci sëriñam kale ne mën a ñu wéetal kale ne ko yow a su dul woon yow sa law yow yaa kii sous préfet yi ñoom nga xam nañu seen mission waaw sa law sëriñ bi nag ñu doole ñaan ndax sa ñaan daal moo tax kii yow nga daal di fàtte yàlla moo tax Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz yal na yàlla yàggal ko ci jamono at ma soobee yàlla mu yebal ñu fekk président Senghor nekk Iran mu woolu ma ak Souley Dramé yal na yàlla dolli ko leer ne ma dama bëgg nga demal ma ci Abdou Diouf boobu mooy premier ministre 1978 nga ne ko maa ngi koy ñaan nañ tëj baar yëpp nañ tëj cinéma yëpp nañ tëj bistro yëpp bu tëgg jib bu sabar jib bu dara jib ñu ñaan ndax yàlla indi ndoxu jàmm ndax kat maral bi metti na ne ma soo fa jógee na nga dem ci Jean Collin ministre de l'intérieur nga wax ko soo fa jógee na nga dem ci monseigneur Thiandoum ci route de Ouakam nga gis ko ne ko Abdoul Aziz sama papa moo ma yónni nee na kat yàlla moo bind ñëpp waaw catholique bi yàllaa ko moom kenn moomu ko xam ne Cheikh El Hadj Abdoul Aziz yàgg na rafet liggéey du li ma jur a tax li exemple la waaw su ma jurul woon it am na jikko bi du li ma jur a tax waaw su ko defee nañ ñaan ma wax ko Abdou ne kooku daal Maodo dañ koy def président nekk waaye dañu ko décrété Jean Collin dana ko appliqué ñu gis ministre d'État Jean Collin mu kontaan ci la fekk na fi ñu bari su ko ñëpp fekkewul ñu góor gi nag ñu jox ko rajo bi indi ko mu waxtaan dañu teg rajo bi waxtaan wi ci 10 heures mooy ci 9 heures 20 lañ ko teg 10 heures mooy yoon fekk asamaan sotti ko mais Sénégal yëpp a taw nit ñi bëgg ne Abdou Aziz julli koor yi nga ñëw dafa jooy ne bu ma kenn tudd nañ tudd yàlla Abdou amul taw Abdou moomul taw Abdou moomul yàlla Abdou amul ndox sax su ma ko bëggee dama naan Ablaye may ma ndox ci satala gi wala may ma weeru ndox ma naan fu ma moomee ndox afara'aytumul maa'a alladi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi xam yàlla daawul xeeb dara kaasu ndox sax su ko jëlee naan ba pare téye ko moom yonent bi ne alhamdulillahi alladi ja'alahu azban furatan wa lam yaj'alhu malihan ujajan bi dunubina yow yàlla wallahi maa ngi lay kañ di la bàkk di la sant ndax ndox mi kat su dul woon sa mbaax mu wex xat ndax li ñu indi ci bàkkaar waaye yaa ngi ko bàyyi ba léegi rek muy neex di temtemi ci but alhamdulillahi rabbil alamin loolu mooy xam yàlla Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ne nañ corriger mbir mi waaw moomu ma taw te kilifa diine noonu la war a def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku ñu naan Ousmane ibnu Madroun ci sahabati kaana min ajillati sahabati ridwanullahi alayhim ajmain lamma tuwuffiya wa xumilat janazatuhu ila almaqabir ila albaqia daal di ko suul saxaaba yi dañu dellu si kontaan ku ci nekk di wax naan Ousmane nga aljanna ku nekk di joxante loxo bét naan hani an lahu bil janna hani an lahu bi maqadi sidqin alladi sa yaxda bihi inda rabbihi inda malikin muqtadir yàlla dégg wax ji ne yonent bi corrigé loolu yow Muhammad sax xamuloo ndax daa dem aljanna wala déet qul jibril daal ni cëpp indi alquran qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya yàlla dafa fiir yow yonent bi loolu ñu naan ma nga aljanna bu ma kenn jiitu yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaa ngi dund xamagoo ndax daa dem aljanna wala déet kon boog ñooñu loolu ñuy dégg naa ko man yàlla corrigé ko ne leen kooku di seen domaine nañ ko bàyyi mais loolu sama pap Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz toujours mu ne nawet bi bët sebbi na ji nañu nawet jeexagul ji raadooguñu defaguñu dara ngay ko pañante ci penc mi naan maa lay ëpp gerte nee na teel na nit leen ba mbay mi sotti ndax wang yaa ngi fi criquet yaa ngi fi waaw dara sotteegu
su ko defee kooku ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel nañ bëgg yàlla nañu taxaw julli juróom te julli juróom nañ koy def ni ko yàlla bëgge kenn du tiim ci tàppi am na ñuy tiim ci tàppi ñëw rek rëpp sa loxo kenn du tiim ci tàppi kenn du tiim ci basang kenn du tiim ci miir ci saidan tahiran fa tayammamu saidan tayiba na ngeen tiim ci pakk suuf su laat te set wala ngeen jël doju tiimu wala ngeen tiim ci miir birig boo xam ne laso bi togg guñ ko jaxasuñ ko laso ba ñu togg ko sooy tiimit da nga war a summi sa jaaro su fekkee ne sa jaaro du yëngatu bu baax da nga koy tekki sa monta waaye am na ndaw ku ndaa yoo xam ne dañuy ñëw rek xamuñu sax ni ñuy tiimee sooy tiimee ci dojit doj bi doo ko yëkkati doju tiim bi doo ko yëkkati téye da nga ko bàyyi suuf sooy julli da ngay julli gu mat waaye julli cof yonent bi nee na da ngay julli ba pare yàlla taxañ ko sànni la ko soo ne allahu akbar yàlla ngay waxal moo ma toog ndax nee nga allahu akbar mooy lan yàllaa gën a màgg sëriñ bi ma yaakaar jaayanteeg moom yàllaa gën a màgg président coordination bi yàllaa gën a màgg député bi wala maire wala chef de quartier bi yàllaa gën a màgg sama coffre-fort yàllaa gën a màgg sama jabar yàllaa gën a màgg samay doom jabar ji su ne allahu akbar yàllaa gën a màgg sama jëkkër yàllaa gën a màgg lépp lu ma am ndax xam naa ne danaa dee bés ñu yeew ma ba ma ne ngodd dem ngas ba mu xóot suul ma te man rek sama jëf rek laa fay fekk sama sëriñ du ma fa fekk gisagum ngeen benn sëriñ ne bàyyi leen ma suul ma taalibe bi gisagu leen ko kon boog nag nañ ànd ci yàlla wéttalante ci yàlla dimbalante ci yàlla ndax ñun ñëpp ci yàlla la ñuy mujj yàlla wax na ci alquran ne sëriñ su manul ñàkk na nga seet sëriñ ba nga xam ne xam na ne ci man la jóge te ci man la jëm wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun waaye nit koo xam ne deewagoo tëddagoo ci sa lalu dee ba sukkuraat ñëw sa jabar wër la say doom wër la ah papa doo làkk ngay gis malaaka yi te ñoom duñ ko gis balagatil hulqum wa antum xiina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun waaw néeg baa ngi nii sa jabar a ngi toog say doom a ngi jaaxle docteur bi taxaw ne mënatuma ci dara luñ la jox suñ la xoolee ruy nga génne ko suñ la joxee ndox nga génne ko te kat jibril azrail ñëw na wala ñamu ndaw yamu yebal ñëw nañu tiim di xëcc ruugi yow yaa ngi leen di gis fa nga jëm gis aljanna su dee aljanna yàlla nañu yàlla def ñuy cëru aljanna yi suñu cër nga mu wóor la ne yaa ngi génn àdduna ngay jooy sa làmmiñ damm doo mën a wax foofa su fekkee ne joxaloo yàlla sa bopp seytaane dana tëru jullit ba foofu dana ñëw wane sa jëmmu sëriñ di la wax loo xam ne soo ko waxee wetti moo tax sëriñ baax na de waaye jox yàlla sa bopp jëkk sëriñ bi moo gën ndax yaag sëriñ bi yëpp dañ leen fi indi sëriñ royuwaay la waaye du yàlla sëriñ royuwaay la waaye du yàlla sëriñ bi yorul njariñ yorul lor yàlla moo yor njariñ moo yor lor waaye bëgg na nag sëriñ bi soo ko di topp nga topp ko ngir yàlla bëgg na sëriñ bi it di ànd ak yow ngir yàlla taalibe bi na ko yàlla gënal sëriñam sëriñ bi na ko yàlla gënal taalibe bi moo tax Cheikh Alhaaj Malik radiyallahu taala anhu ne a'udhu billahi min xawfi al-anami wa min ridan an an-nafsi hammi rizqi yallah wa raddini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu yallah waaw ma wax nag sëriñ Touba nag man Maodo si nag ba ñu dajee keer nag ñuy màggal maam sëriñ Touba ma def ci xasida way ko sëriñ Touba hani an lakum ya ahla Touba bi yawmikum fa akrim bihi yawman bihi qadima al qutbu waaw qutbu bu mag boobu di sëriñ Touba wa azim bihi yawman yatiihu bi nuurihi banu shaabi turran bal kada sharqu wal garbu fa yawma qudumi cheikhi ramzi kifaaxina tasaaqata ahlu shirki fantasara sahbu ka anni bihi wan nuru mi ngi mel ne sëriñ Touba maa ngi ko teg bët mu mel ne weer kanam ngaa nga mel ne weer di leer ka anni bihi wan nuru yamla'u wajhahu yaqulu ila tahrir ya ayuha alshaabu ala baraka arrahmanu fi lahli baadahu liyuxyiya darban saada qablu bihi rakbu fa hadihi taxiyati wa tilka mawaddati uqaddimuha walruuxu waljismu walqalbu yow sëñ Tuuba daal yaag sa njaboot gu baax gi le waxuma la nuyoo waaye sama jëmm sama ruux sama xol maa ngi leen koy jox ndax xam su doon parloo rek Maodo ma jur man woy ko Alaaji Malik dëgg la woy naa Cheikh Tidiane Chérif woy naa yonent bi waaye Cheikh Alhaaj Malik waxaguma ci moom dara su ma doon taalibe na Tidiane bu fanatique nag dam du ma ko bëgg a def waaye wax nga ne lu sëñ Tuuba day yokk nga ne lu nit wax nga ne lu Alaaji Malik day yokk nga ne lu nit ndax ñoom raw nañu jàng nañu ba raw ñëpp waaw si boo gis kenn mënatul raw Alaaji Malik si
moo tax Cheikh El Hadj Malick ku xam la ba muy laata génn àdduna dafa ne ah doom man de Malick di ñëwoon na doon liggéey du ma fi bàyyil doom dara téere yi nag ñooy samay gopp ci laa doon bayee dinaa ko fi bàyyi sama njaboot suñu ñëwee bay alhamdulilahi rabbil alamin suñu bayul tampi pour ñoom Malick bay na ba dem waaw nit ñi dañ leen di woon yàlla nañu ragal yàlla waaye defe ne aljanna da nga koy am rek ku sa sëriñ gërëm nga dem aljanna nañ ko jeex nañ ko jeex ku sa sëriñ gërëm te ngërëm nga ngërëmal yàlla diig cër waaye lu ma neex def lu ma neex wax su ma dee murit tijaan bi lu ma neex yekk ko lu ma neex yekk Cheikh Ahmad Tidiane Chérif alku rek su ma dee tijaan lu ma neex wax sëriñ Touba fu ñu ko tuddee lu ma neex teg ci daram sëriñ murit bi lu ma neex teg ci daram alku rek ndax kat bokk na ci suñu charte tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ne wali yu yëpp fonk leen ne teral leen ñëpp sëriñ Saadi Touré ne mbooleem wali yu yi sëriñ Aadi Touré ne mbooleem wali yu yi naw naa leen ci yàlla bu wér waaw ñëpp gannaaw ga jaayante naa ak Cheikhu Tidiane waaw kañ su ko defee loolu la ñu amoon ci lu ñoo wax tabarakallahu xat na yal na yàlla dolli wér yal na yàlla dolli mucc yal na yàlla dolli sutura yal na yàlla may ñu ragal ko nañ ragal yàlla nañu ragal yàlla mooy yàlla gi bari na mooy yàlla gi bari na nañ wottu mooy yàlla xale bu jigéen bi nekk ci biir kër baayam nañ ko yar yaru diine nañ ko yar yaru diine xale bu góor bi nekk ci penc mi na bàyyi xale yu jigéen yi ñuy doxi seen yitte ci marché bi wala boutique bi te dellu si waaye les handicapés physiques les handicapés moraux ñoo leen ëpp waaw les handicapés rek ku nekk yore yat wala yore pousse-pousse di dem kooku handicapé la waaye yomb na physique la waaye moral ki nga xam ne moom dafa handicapé moralement waaw jikkoom baaxatul fu mu toll xale bu jigéen bu toll mi ngi koy jéem a cokkaas kooku du defar pénc du defar jikko xale yu jigéen ñi nañ topp seen i wayjur topp seen ndey tey julli boroom kër gi toog ci buntu këram Cheikh El Hadj Malick nee na boroom kër gi toog ci buntu këram doom yi nekk ci lu leen neex mu naan dara laa leen mënalul ëllëg si biir daañu ko fekk ca safara ñu mu ne ko wét ku nekk gis ko ne ko dara laa la mënalul tey waaye nit ki du jur doomam ba pare ragal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko kañ la saa di taxaw mu ne xaw ma lan waaye bokk na ci mandargay saa su taxaw an talidal mar'atu amataha aw sayyidaha ñu ne ko ya rasulullah nañ la jigéen di sukk jur sangam yonent bi ne waaw jigéen joo xam ne yaa matu yaa kuus yi ci ëmb juróom-ñeenti weer sukk jur sa doom màgg tuuti rek nekk sa sang ndax ma ngay génn di dem ca bistro ba ma ngay génn bés bu ñëwee indi ñaari junni nga naan jërëjëf waay xamoon naan yàlla dina la teral de te doo gëstuwoo ñaari junni yi fu mu ko jële ndax tànku caaxaan la ko doxe ndax dafa joxe boppam ndax dafa ànd ku mu warul a àndal yooyu yëpp caaxaan la fa innama al umamu al axlaaqu ma baqiyat fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu nit ku baax day ragal yàlla nit ku baax day ragal yàlla ku ragal yàlla doo njaaloo ku ragal yàlla doo naan tàngara ku ragal yàlla doo jëw ku ragal yàlla doo iñaan doo soxar nit matul waaye loo ci defit daw dellu qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamian yàlla nee na man duma gedd kenn man na ma romb léegi ndax maa ko yoroon daaw jéeg yàlla nee na su ma ko waxoon ñëpp tas kër yëpp tas ndax maa mënal ñëpp te ba léegi sàppooguma ci kaw kenn waaye mën na ma romb léegi ndax am di barki dem rek sama kër la nekkoon waaye kay waaye da nga war a sant yàlla bi mu lay romb tey am situation mais nit a xat wa kaana al insaanu qatuura yàlla nee na kooku langage la boo xam ne nit ki war na ko corriger ndax mën na ma romb tey te law maa ko defaloon ni maa ko yàlla nee na du dëgg taxu ma woon su ma taxoon doo ko tudd mustarshidin wal mustarshidaat yi lay ñu ngi leen di ñaanal yàlla ndax it jamono neexul te it li songul l'islam ci Sénégal bari na am na ci lu mag ñi xam am na ci lu ñu xamul waaye ndaw lu am yitte te bari looy liir bari looy jàng daa xam lu bare bari ci loolu kon boog su fekkee ne dañu am ay xale yoo xam ne dañu leen defar taxawu leen ci wàllu diine am na solo li ci am solo rek moo di orientation ndax kat ki nga xam ne mooy seen kilifa di Serigne Moustapha Sy bu Serigne Cheikh Tidiane Sy doomu soxna la te dañ na réer jàng na doomu soxla te dañ na réer jàng na déglu nag ndigalam déglu kàddoom ak orientation moom rek moo ci am solo te xam ne nag moom Serigne Moustapha moomul diine nag man bàyyam mi di rakku Cheikh Ahmad Tidiane moomuma diine Alaaji Malick moomul diine yonent bi sax moomul diine ndax kat kaso bi la tey ca biir Dakar ay taalibe murid rekk fa fees sëñ Abdou Lahad waaxoogul ubbi ne génn leen
ay tijaan rek fa fekk Alaaji Abdou demagul ne ubbi leen génn leen ku la mënul génn ci kasu 100 mètres bi waxuma la kasu ëllëg sëriñ bi ñaanal ma rek nga ci man ñaanal ma te su fekkoon ne sëriñ bi moom da nga naan ko may ma doo ko wax ñaanal ma wolof yi dafa leer ñaanal ma sëriñ bi ñaanal ma kon kañ njëkk am na ku